Bismillahirrahmanirrahim. You are with Mr. Joe, and we are going to see this lesson, learning English through story, poor man and rich man. Ok, léegi dañoo jël beneen méthode bees di ci jàngee anglais ci nettali ab jaar-jaar wala ab xew-xew wala xissa moo tax ñu ne learning English jàngee anglais through jaaree ko ci story ab nettali boobu mooy ban poor man mooy nit ku faqir, nit ku ñàkk. Poor man mooy homme pauvre, and rich man mooy homme riche, mooy insaan ghani mooy nit ku woomal. kon dañuy nettali nit ku ñàkk ak nit ku am mooy homme pauvre ak homme riche, insaanun faqir wa insaanun ghani. Proposal of Mr. Joum. léegi proposition la bu ma lay proposer di la ko translate it in Wolof, di la ko traduire en Wolof. Chapter 1 mooy faslu bu njëkk bi, buntu bu njëkk bi. léegi ab bataaxal la bu Adam ma nga dëkk ca dëkk buñ naan Minta. doomam bu nekk bitim réew yónnee ko ab bataaxal mu war a saytu lan moo nekk ci bataaxal bi, wut ku ko jàngal, woo soxnaam mu am mbégte pour war a jot liñ ko yónnee ca bataaxal ba. loolu la xew-xew bi war a nettali mu nekk nag xew-xew bu neex ngay ci war a ànd ak man. aywa kon a letter for Adam, une lettre pour Adam. Risala li Adam. One day ab benn bis la woon, a postman ab séddalekatu lettre, un facteur, un jour un facteur came to my village, ñëwoon na sama dëkk. benn bis la woon ab séddalekatu lettre ñëwoon na sama dëkk. The postman brought me a letter. séddalekatu lettre bi indiloon na ma ab bataaxal. Le facteur m'a apporté une lettre. From my son, provenant ou bien venant de mon fils. mi ngi dikkee woon ci sama doom bu góor Saul, mi ngi tudd Saul. léegi nag ñu war a xam lan la wànneen di mujjeeg ay gëtëm. bi séddalekatu lettre bi ñëwee woon indi ab bataaxal ñëw ci sama dëkk daan ne ma, is your name Adam? ndax sa tur moo nekk Adam? The postman asked. séddalekatu lettre bi laajoon na. Yes, I said. ma ne ko waaw waxoon naa ko. I've got a letter for you. amoon naa ab lettre bu la ñeel yu boo moom. amoon naa ab lettre boo moom. J'ai reçu une lettre pour vous. jotoon naa ab lettre pour yow. andi risala laka. The postman read the envelope. séddalekatu lettre bi liiroon na li wër bataaxal li ëmb bataaxal bi. séddalekatu lettre bi jàngoon na li wër bataaxal bi. Adam of the village of Minta. ne ma Adam bu dëkkub Minta. a letter for me. ab bataaxal ñeel ma.
ab bataaxal pour man. Who is it from? Kan la bàyyee ko? I asked. laajoon naa loolu. The postman looked at the envelope again. séddalekatu lettre bi xoolaat na lu ëmb bataaxal bi. To look day tekki nuru lay tekki. avoir l'air muy nuru. waaye su àndee préposition moo koy joxaat beneen maanaa moo koy joxaat beneen sens. To look at day tekki nazara ila day tekki regarder ci français. mu ne the postman looked at the envelope again day tekki encore mooy day tekki ba tey mu xoolaat gis nga xoolaat at boobu mooy again at I see you again ma xoolaat la. I look at you again I am looking at you again maa ngi nii di la xoolaat kon again boobu mën nañ koo tekkee ci wolof at. kon seetlekatu lettre bi xoolaat na li ëmb bataaxal bi at xoolaat na ko ne ma from Saul ngi bàyyeekoo ci Saul he said loolu la waxoon. He gave me the letter and walked away joxoon na ma bataaxal bi daal di dox di wéy. Martha I called to my wife. wax naa Martha woowoon naa sama soxna. Come here kaay fii si. We have a letter from our son Saul. am nañ ab bataaxal bu bàyyeekoo ci sunu doom Saul. Irregular verbs ci page 1 bi muy safha bu njëkk bi. léegi bu ñëwee ci wàllu afaali muy jëf yi nii wëlbatikoo. To come mooy verbe venir mooy verbe di tekki ñëw ci wolof ñëw. To come oo lañu bind waaye oo bi dañ koy jàngee lan a. To come léegi oo bi day soppeeku ci li ñuy wax passé simple ci français wala imparfait passé simple anglais dañu la boole def leen benn temps. passé simple ak imparfait anglais dinaan simple past prétérit mu nekk benn temps la nos say benn temps la. arab di ko wax maadi moom arab ñoo ci yem moom arab maadi lay wax wolof di wax jëf ju weesu. aywa léegi kon to come di oo bi soo ko defee simple past a lay doon a bi nga jàng came. To come came mooy simple past bi mooy prétérit bi moom la ñuy wax maadi ci arab moom la ñuy wax lu weesu jëf ju weesu. léegi participé bi nga defaat boo participé moom la ñuy wax bu àndee wala ànd ak avoir wala être dégg loolu la ñuy wax participé. To come came come di venir ci français di attaar di ñëw ci wolof. to bring mooy indi. To bring mooy indi. brought apporter indi ci français. To bring maadi bi kon di simple past wala prétérit wala jëf ju weesu brought ngay wax. boo indi woon dara démb brought ngay jëfandikoo moom ngay istiamal moom ngay utiliser pour ne indi woon naa dara. I brought you a book yesterday indiloon naa la ab livre démb indiloon naa la ab téere démb. participation bi mooy noonu lay doon mu tekki indi jaa bi ci arab. aywa to be mooy tekki nekk verbe être kaana moom nag simple past am wala préteritam was lay doon was moom mooy pour mufrad singulier mooy bennal kuy wax wala ku fi nekkul doon góor wala doon jigéen wala mu doon ko amul xel
was ngay wax su dee pluriel bi booloo wër ngay wax wër mooy jamoo ci français ci arab jamoo français di wax pluriel wolof di ko wax booloo wër ngay wax wër aywa participe passé bi soo àndee to have nga di been kon bee la woon nga dolli wàcc ci beneen doo ko def en muy verbe être di kaana to say di tekki qaala waxoon na wala wax to say maadi bi simple past bi wala prétérit bi wala jëf juum defoon said participe bi noonu lay doonaat muy said mooy su àndee to have to get mooy tekki am loo jot maadi bi mooy simple past bi wala prétérit bi anglais ñaari tur yooyu la koy woowee simple past wala passé simple ak imparfait ci français mu def ko benn temps arab di ko wax maadi wala di ko wax jëf ju weesu got participe bi di got di obtenir di naala ci arab to have maadi bi di had participe bi di had di verbe avoir hasala to read di para jàng ci wolof maadi bi wala simple past bi wala prétérit bi jëf ju weesu read moom participation ñoo bokk kon fii dafa mel ni ñetti yëpp c'est wala ñeenti yëpp seen maadi bi muy simple past bi muy prétérit bi muy jëf ju weesu ji ak seen participation ñoo doon benn muy to say to get to have to read dégg to read read to find moom it kazalika muy fekk wajada wala trouver ci français found maadi bi muy simple past bi ak prétérit bi simple past la ñuy wax prétérit ak participation bi ñooy doon benn ba tey participation mooy soo àndee ak avoir to have trouver wala mu ànd ak to be ba tey found to leave mooy it kazalika noonu la dema waat mooy it kon yu mujj yëpp seen maadi yi ak seen participation yi ñooy doon benn to leave mooy laisser partir quitter left moom left bi tekki càmmoñ ñoo bokk nuñ leen di bindee dégg nga insarafa lay arab wax bëlbatiku dégg kon loolu moo nekkoon ci page 1 bi léegi word bank li ngay doolee koo ci mufradaat son mooy fils mooy doom bu góor Saul is Adam son Saul nekk na doom bu góoru Adam daughter mooy doom bu jigéen daughter moom mooy doom bu jigéen fii wife mooy soxna mooy jabar husband mooy jëkkër husband waaw yeneen yi ci des moom ci page 2 lay nekk to be excited mooy être excité mooy nekk na ci bànneex nekk na lu koy jeqil ab bànneex to be worried mooy être inquiet mooy ku nekk ci jaaxle to be alive mooy être vivant mooy ku dund to be married mooy être marié mooy ku am borom kër wala ku am soxna foofu la page 1 jeexee ñu ñëw ci page 2